bi coow li jibee ginnaaw bi président Macky Sall jëlee dogal toxal élection 2024 yi ba ñu bari àddu ci bari nañu doon naqarlu noppi gu ñu jàpp ni kilifa diine yi dañu cee noppi ci mbir mi. am ci activiste yu nekk ci réseaux sociaux yi yu àgg sax ba di ŋàññi suñu kilifa yu tedd yi di ci wax ay wax yu juunu te ñàkk worma. loolu nag ubbi ab laaj te mooy ndax dëgg-dëgg sunu kilifa diine yi dañoo wàccoowul ak taxawaay yi ñu leen mas a xame ci réew mi. te loolu mooy saa yu crise amee wala ay ñagas-ñagas ci diggante way politique yi ñu dox ci ay tànki jàmm ak lépp lu mën a delloosi ak dal ci réew mi ci lu feeñ ak lu nëbbu. ci noonu ba xew-xewi mars 2021 ya amee ca la sëñ Muntaxa Mbàkke yàlla na ko fi suñ borom yàggal te wéral ko sàkk woon ci kujjeg politique gi ak ñi doon manifester ñu teg lépp ci suuf mu warloog ak ñoom doxi jéegu yu jëm ci njiitul réew mi ngir moom it mu dox tànk yuy mën a indi jàmm. mu mel ne ginnaaw gi def na ci taxawaay yu am solo lépp ci sutura waaye mu mel ni loolu mu doon sàkku ci njiitul réew mi amu ko woon na mu ko bëgge ba ñu mujj dugal kaso Ousmane Sonko ak ñeneen ñu bari ci ñoñam te loolu bokk ci li gën a xajamal jàmm ak tolluwaayu réew mi. sëriñ Muntaxa Mbàkke yal na ko fi suñ borom yàggal te wéral ko ak yeneen kilifa diine yi ñaan njëkk ay yooni yoon njiitul réew mi te sàkku ci sutura mu génne ñi nekk ci kaso bi te wut jàmm mu gàntal leen. ñàkk xam wala ñàkk gëm ne taxawaay yu mel noonu am na tax na ñi xamul gën a taral seeni ŋàññi ci kilifa yi. loolu nag ubbi beneen laaj mu di ndax sunu kilifa yi dañoo doxul dëgg tànk jàmm yooyu. ndax am na luy firndeel ni doon nañu ci defi jéego ci njiitul réew mi. mu mel ne waxtaan wi mujj wi président Macky Sall doon def ak journaliste yi fan yi ñu génn am na ci lu mu ci wax lu ci mën a indi ay leeral. diggante yow ak Ousmane Sonko. waaw li am mooy ñi yàgg ñaan na président def kem kattanam ngir juboo am ci réew mi kilifa diine yu du benn du ñaar woo nañu ma sàkku nañu ko ay kilifa politique sàkku nañu ko société civile sàkku nañu ko ñëpp ñu bëgg jàmm ci réew mi sàkku nañu ko. kon ñooñu nag bu ñu doxee ba yàlla def tey ji booleeg élection yi ni mu demee circonstance ñëw na yaakaar naa ne dañu war a dem ci direction boobu. mu mel ne suñu dégloo bu baax waxi président Macky Sall ji dinañu ci dégg ne ndeke kilifa diine yi yàgg nañoo dox tànki jàmm di jokkoog moom ci lu kenn yëgul ngir mu bàyyi Ousmane Sonko ak ñeneen ñi ñu tëj ci kaso yi mu gàntal leen. te ñàkkul la mu ko doon layele mooy faw mu bàyyi yoon def liggéeyam. te li yéeme ci lay woowu mooy bi mu bëggee génne ñi ci kaso bi fan yi daa xëy rek def ko. te noonu tamit la junjee ne su ko jaree fii réew mi toll dana génne Ousmane Sonko ak keneen ku ko laaj. bokk na ci li nu mën a dégge ci lu mel nii mooy ñenn ci sunu way politique yi ñàkk gi ñu ñàkk a jox cër sunu kilifa diine yi ak taafantoo gi ñu leen di faral di taafantoo te sunu leen digalee ñu bañ koo jëfe wala ñu def ca la leen arrangé. te mu mel ni doxalinu sunu kilifa yi yal na leen fi suñu borom yàggal te wéral leen yar gi ñu leen yar ci sutura ak wormaal bépp njiitu àdduna bu ñuy jëflanteel tax na léeg-léeg du ñu mën a fësal ci pénc mi taxawaay yooyu. ba ñu bari ñu xamul umpale taxawaay yu am solo yooyu ci réew mi di ci waxe nu juunu. mu mel ne ñàkk bàyyi xel ak jëfe ndénkaani kilifa diine yi la sëñ Muntaxa yal na ko suñ borom yàggal te wéral ko doon junj ci waxam ju am solo ji ci Korité 2019 mu ci doon leeral lu waral du faral di wax ci yenn yi ci pénc mi. dama war a wax rek am naa lu ma mën a wax xam naa ko itam waaye wax daa war bu jógee mën a am njëriñ kon wax lu mot a tey la ndax la ca gën a am solo moom mu am njëriñ loolu xëy na moom ma gàllankoor ci wax. ñi yàgg ñaan na président def kem kattanam ngir juboo am ci réew mi kilifa diine yu du benn du ñaar woo nañu ma
sàkku nañu ko ñëpp ñu bëgg jàmm ci réew mi sàkku nañu ko. am naa lu ma mën a wax xam naa ko itam waaye wax daa war bu jógee mën a am njëriñ